What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Some guy. Yeah, before going first, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa. Rio City, my town. They call me Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium, Abakri Diallo from Russia, his elder, Ismail Diallo. They call me Amadam Jan, so much come on, Nyame Salon, Fatsila Ho, you know what I'm saying? They call me. Omar Fall ñaw si kii Mamadou Fall nante Kaolack di ko may Ndeye Cheikh fële ca France oh surtout ay Ndeye Cheikh mu bëgg Sonko waaye surtout sama jigéen wala bëgg Sonko ko billaahi nekkul sax bu xooyee gis presse bi gis ñu wax dara ci Sonko rek wala Sonko dina ujji rek dootul ne te xam naa ne à travers Ndeye Cheikh boobu noonu maa ngi ziar ñi nga xam tey ji seen bopp yëpp ubbu na quoi ubbu na parce que tey ji saa su ne rek ñu ngi dajeek ay nit yu leen jéem a découragé naa leen tey jii seen waa ji moom foog mu ñam kaso foog mu tëdd mel ni ñun dañu nekkoon benn malfrat dañu nekkoon benn malfrat wala benn brigand ci dëkk bi ñun le seul malheur qu'on a mooy le fait d'aimer notre pays isinfil le fait d'aimer notre pays indi ay idées yu baax isinfil ne ji booy nelaw yeewu leen isinfil Afrique dafa war a moom boppam tubaab bi warul ñëw depuis temps ñoom Sëñ Touba ñoom Cheikh Oumar Fouti ba léegi ñuy diriger jàpp ñu te nas ñu jaam il est temps ñu dire basta malheur boobu la Sonko am mais mooy li may wax toujours rek on est des esclaves sans les chaînes bu njëkkoon seetu la ñuy jël jox ko suñu morom mu nekk ñu jàpp ñu dugal ñu jaay ñu tubaab yi ñu dem di bay sans ñu ñuy fay duñu toroxal léegi nag dañu ñëw tubaab yi mooy la may wax rek bi ñu demee ba xam ne tey tekki chaîne yi jot na dafa dañu dem fexe ba takk suñu xel yi bi ñu takkee suñu xel yi bi mu ne ni fu nii takk nañ suñuy xel ba mënuñu rëcc ñu soog a tekki suñuy chaîne te takk xel yi nag moo gën a metti man bu njëkkoon sax ñu takk ñuy chaîne ñu xam ne sax esclave ñu nangu ko mais ñoo nekkee esclave te gisuñu chaîne parce que mentalement la ñu takk li boo ma la naan emancipate yourself from the mental slavery ba léegi nii loolu moo nekk tu vois ñu sonn avec la complicité de nos dirigeants yoo xam ne tey jii bu ñu gisee jeune bu mel ni Sonko am jeunesse bi am ci moom yaakaar moom ay traite yu mel ni ay yaxam ak ñeneen ñi may bañ a tudd isinfi ñëw jàppe ko taxal ko bëgg ko tëj yàq avenir politique am defe na ñoom tey jii booy bi la ñuy yàqal fekk Sénégal la ñuy yàqal Afrique la ñuy yàqal isinfi booy yi war a ñëw génération future am comment dirais-je am liberté am sécurité bañ a ne fii booyee ñu ne ñu toog seen i dëkk ba bu ñu naan leen Sénégal daan nañ jël ay gaal di mbëkki ñu naan dem lu tax suñu gars yi daan dem di mbëkki tu vois parce que dañuy fekk Sénégal développé am pétrole am école yu baax am université yu baax isinfi Dakar dootul xat yenn xat yi parce que benn président bu mel ni Sonko ñëw na décentralisé def ay Fatick ville def ay Diourbel ville waaye loolu yëpp gars yi na du am parce que tey benn yaxam boo xam ne tey ji boppam la fi nekkal benn président boo xam ne tey ji maanaam benn moroom doomam moo koy jox ay ordre muy Macron 1977 la judd sama gars yi 1977 nga jàpp ay paa yu judd ay 1945 1949 di leen diriger soo c'est honteux booy bu judd 1977 yow nga judd 1960 ay 1960 après l'indépendance booy bu ndaw di la manipuler ngeen jaay seen askan di ko trahir non vraiment c'est honteux quoi tu vois léegi ma ñëw sama sujet muy Ousmane Sonko sama gars yi dañu may wax naa man sama benn grand sax dama taxaw moom mu ne ma booy yow Sonko lu tax tey jii problème bu massage bi damu jël kii bi comment dirais-je kii am noonu mooy kii bi couverture maladie boobu noonu xam nga duñ koy waxee ne assurance yooyu noonu mooy nekk si kii rek si député yi mu dem ci assurance maladie xam nga couverture maladie ñu koy waxee noonu mu jël ko dem faju ci affaire yooyu noonu quoi man que mais bu Sonko defee loolu mooy maanaam tey jii du ma lekk tiga dégg mais ba ma joxee mburaake ma lekk wala ba ma tegoolee maa fa ma lekk pour man soo bañee tiga dégg maa lu lépp lu attrait ci tiga dégg doo ko lekk mënoo jël tey jii say sa 3 millions sa salaire assemblée nga def ko en 3 parties après ngay jël leneen ci suuf day mel loolu c'est contradictoire parce que tey jii fekkoon dafa def loolu noonu joxe salaire am dem gars yi di ko couverture maladie di ko fayal 200 000 francs par séance de massage lu gars yi wax bañ na lii de waaye lu muy coûter état bi mu gën a cher donc ça c'est pas intelligent mon frère ci loolu nga wax noonu loolu c'est un peu bidon tu vois mënoo bañ tiga dégg pare di bëgg maa fay tiga dégg wala nga lax soo bañee tiga dégg rek tout ce qui est attrait à tiga dégg da nga koy bàyyi donc loolu amul dama ci tontu beneen bi may wax mooy maanaam tey jii mooy maanaam wàllu ñu naan Sonko day tëdd wala tëdd une fois de plus gars yi ñi ngi togg nag ñoom ñi ngi togg à leur manière quoi ñi ngi togg quoi togg bi mi dafa ñoragul nag mais togg bi yëpp mooy lan fexee yàq Sonko prison loolu mooy seen togg yàq Sonko prison boo gisee couvre-feu bi li ñu koy yokk yëpp mooy loolu c'est parce que bëgguñu jël Sonko gars yi def ay émeute am fa un peu partout moo tax ñii dañuy tëj nit ñi parce que fi ñu tuddee ñu bañ a tëj nit ñi déjà ñi ngi jël ay poulain Sonko di wàññi dooleem poulain Sonko ñu jàpp ne tey ji ñoom am nañu ordre mën nañ joxe ay mot d'ordre ñu jël leen tëj leen ne gars yi bu ñu jaayati essence par détail parce que ñu ngi sóor ñu ngi tase terrain yi tourné dañuy palper terrain bi di xool ndax waa ji il est prenable à quel moment opportun on va le prendre mais ce n'est plus un secret sénégalais boo laa ñu ne sa waa ji day tëdd sa waa ji si lu muy tëddee bëggoon nañ mu tëdd mais bu tëdd mu tëdd si dëgg dugg ci prison boo xam ni au moins que tey ji sax kii du sa wax ne man ni laa duggee prison
yaa ngi fi bien bu duggee prison bu ñu ko defee naan nañu ma taxal quoi mais mu dugg prison dugg boo xam tey ji maanaam affaire maanaam on parle de chiffres quoi comme tey jii bu mu accusé Mamour Diallo indi ay chiffres ñu confronté lépp là bu ne Sonko amoo dëgg faux usage de faux bu tëddee ñu ne d'accord Sonko moo kàcc waaye jàpp indi seen benn gel boo xam ne quel se situe nulle part teg seen i complot indi seen i avocat yu taxawul wax seen i wax machine presse beeg def lépp da ngeen koy jaay daal da ngeen koy jaay doole tëj ko tëdd boobu noonu sénégalais tam parce que dana presque ne koo nangu koo wax ñu la saa yi fu mu tëdd moom kay moom politique moom daa salte politique moom daa salte moom na jàngat ba ci kanam rek moom kay comme kii dafa ni wax yi nii ko vraiment su may déggoo man je suis écœuré mais gars yi ñu ngi koy togg te may wax gars yi ne lii gën a intéressé gars yi c'est pas que Sonko day dem tëdd kaso c'est pas que Sonko day dem tëdd kaso pour durer fa ay 3 ans 4 ans ñoom leur seul objectif mooy fexe casier judiciaire bu Sonko yàqu bu yàqoo tey ji dootul mën a nekk si élection municipale yi dootul mën a présenté wu il ne sera plus présidentiable dootul bokk si élection yi ñoom ñu déroulé tapis rouge ñoom loolu rek moo leen gën nañ na juge bi nañ lii rek accusé de viol tarara ñu ne voilà voté ko mu ngi nii quelqu'un qui a été accusé de viol wala de kii ak nii dootul mën a candidat kii nekk candidat ci quelconque kii élection tu vois donc loolu mooy seen kii quoi mais vraiment c'est bidon c'est tellement bidon et c'est vraiment parfois tu as honte d'être sénégalais quoi da ngay rus ngeen baal ma da ngay rus nekk Sénégal quoi parce que boo gisee dëkk bu ñu naan tey jii yàlla de l'émergence le pays émergent un exemple de démocratie où est la démocratie lii mooy démocratie président boo xam ne tey jii boo xamee kenn koy génne rek mu jël la fexeel la créer la tëj la Sénégalais yi toog naan nii di xool quoi comme de rien n'était bu ñu non ça va politiquement non Macky dafa taxaw non politiquement non booy xamal dañ koy fexeel politique bi daal léegi moom boo bëggee taxaw politiquement del fen askan bi di leen diglu la dul jox boo nee mandat de 7 ans 5 ans ngay def nga def 7 boo nee 2 mandats de 2 ans consécutif ku ko wax nga tëj ko di xaar sa 3e bi ku ñëw ne tey jii ma yow li ngay def baaxul nii adversaire politique waa Sénégal waa 20 personnes ne waa tay ma la coow mooy adversaire politique bi da nga jël taxal ko tëj ko def nii te lii mooy émergence bi xanaa si ay bâtiment la yam ay stade olympique xanaa ci ay arena la yam année émergence bi fii la war a demee ci bopp la war a demee may wax Sénégal ne Sonko mooy seen dernière carte Sonko moom boo leen sàgganee ba Macky Sall sacrifié ko dugal ko ne la ba déwén Sonko mooy perte de bilaay Sonko perte ñun ñooy dee si njaam ñun ñooy nekk suñu dëkk nekk ay étranger chinois yi diñu jaay doole français diñu jaay doole ñëpp di ñëw diñu jaay doole ñu ñooy payer les pots cassés ñoom seen doom ñu ngi si ay université ñu leen jox ay bourse ay millions ñu dawal oto yoo xam ne tey ji maanaam mën a jënd ay 80 machines de dialyse faale ñu mais ñun ñooy dund ci poto bi ñun ñooy toog courant di coupé ñun ñooy nekk ci tataay di buuxante ñun ñooy wàcc 5 heures wala ñibbi suñu kër yegg 22 heures ñun ñooy enseigné ba ay 10 ans doo am benn terrain te vivote ak yeneen donc Sonko mi yéen a ko war a jàppale dafa nekk du ay question waa Pastef wala nii lii ça doit être l'affaire de tout un chacun bu kenn xaar nag ma la coox naan laan génn leen taal leen parce que ñoom loolu lañu bëgg fu ne nii parce que nit ki bu lay wut moom tey jii booy jëri ndox sax mën a yaa ngi may poussière tey jii ñoom loolu lañu bëgg ku ne fi naan génn leen ñu appel à l'insurrection xam atteinte à la sûreté nationale loolu lañu bëgg man du ma ko mës a def ay taal leen nii du ma ko wax kenn du mën a kenn taal leen du mën a kenn kii mais dama ne sax naa jox sama message nen yéen sama peuple kii ñu bëgg a fexeel nii suñu ko ji ñoon 40 cas de viol def ko lu ne moo gën ñi fi ne ndax ñi fi ne amuñ seen yërmande ñi fi ne yëguñ sax yéen a ngi dund seen yoon nekku ci la preuve ñu ngi leen di confiner di ko yokk parce que ñoom seen i kër la ñuy ne yor seen ngan di kër seen écran plat am seen i saaku ceeb ji ruul ci am duñu gis sax seen waañ li suñu naan tu ne vois jamais ta cuisine gisuñu sax seen i waañ xamuñu sax seen i minaat di dund ñooñu donc ñoom mën nañ nekk seen bunker yooyu tijju fa 1 siècle parce que ils en ont assez volé des milliards waaye yow mi yaakaar ay madda baxal yow mi yaakaar ay yëngal yow mi oo sa tonton bi nekk Europe di ko bëgg a rey may ma lii màggal nga ñaan tuwaawan nga ñaan ngénte nga ñaan anniversaire nga ñaan lu ne ngay ñaan parce que amoo dara dans un pays où da ngay gis koo xamante ni dem na ba 25 ans mosul téye 100 000 moomal boppam dans un pays où da ngay gis ku ne am 60 ans 50 ans nekk kër baayam toujours di xëccoo ay miraas ak ay moroomu doomam te ce sont ces gens là ñooy toog defeen affaire Sonko la déedéet yéen Sonko dafa ñëwoon pour sauver leen rek comme Moussa ak yatam rek waaye boo leen sàgganee ba gars yi jël ko dam ma yatam def ay affaire mu tegee yatam mu nekk jaan sa ngeen day ruxus di ko tooñee naan Adji Sarr rek nii te kooku loolu yëpp di ko dal ci lii yëpp bëgg Sénégal moo ko yóbbee bëgg Sénégal dong moo ko yóbbee amul leen lu ko yóbbee Sonko li nga dal nii amul leen lu koy bëgg Sénégal rek mënoon na toog de saa waay fonctionnaire hiérarchie A di xaar ay fonds commun bu gisee diru suuf mu signé ko teg nii ku bëgg suuf mu lijjantil la il se fait des milliards dëkk Almadi fi am ay kër un peu partout au Sénégal gérer waa Sonko yi nag ku ñëw mu fasal la ki ni mais il a préféré sacrifier sa vie dem ba am problème sax fay ay affaire massage dem ba am problème mu génn dem ba am problème mu lekk maanaam bu demee bay dugg salon de massage sax c'est risqué pour le Sénégal moo tax mu def ko mais est-ce que Sénégal fayal na ko bor bi c'est ça la question que je me pose moom dem na ba dugg si massage sax léegi bu demee di massé wu sax c'est risqué lu tax mu risqué waa Sénégal ñu ngi koy ut ñiy jéere Sénégal ñu ngi koy bëgg a rey mais bu defee loolu ñi taxoon mu koy def ñoo ñëw te di ko kaañoo seen waa ji kay moom di ibaado seen waa ji kay moom lii la seen waa ji lii la
c'est du n'importe quoi Sénégal rek laa gis Sénégal laa gis ngay def lu baax pendant très longtemps soo amee benn tuuma man du leen sax wóor dañu tuumaal Sénégal laa gis ba Marley way lu ne African Liberate Zimbabwe African Unite Isaïfil wax lu ne mais 11 mai bu jotee loolu message yooyu bu ñu ko jël de bon bi rek 11 mai boonu ba Marley ba rek la ñuy jël bon ba rek la ñuy jël ñoom daal da ngay def lu baax a baax a baax boo amee benn faux pas wala ñu jël ne dara et que ñu si li positif woon si yow sa benn bu bon la ñuy fesal ciy Sénégal saa gars yi jàppaleen waaye jàppaleen te nguur gi nag moom Macky Sall ba ngay dem cortège u Tanor ba sa oto Maybach 500 millions tenez-vous Maybach 500 millions tu vois Maybach 500 millions nga war ko romb tali yu baaxul Maybach yooyu sax bu doon tali yu baax warul mës a tàkk mais mi ngi tàkk yàlla mi ngi lay jox message mais xam naa tu ne sais pas lire entre les lignes monsieur le président parce que booy dugg ci oto muy tàkk kuy dund di tàkk de soo dee ma ta wax nga dugg oto bi tàkk nga génn daw akara ñoo ragal nag mu daw génn taxaw ne nag te loolu étincelle kese la nga xam ne ñi yor pause seen oto tàkkul de yow la sa oto tàkk nga war boo doon nga ne non ça doy te di nga naan Maybach gars yi ne ñaar la ci yor ñaari Maybach 500 millions dans un pays où yoon yi baaxul tu vois nga yor ay oto ñaari oto 500 millions ngay jaar ci yoon yoo xam ne ay cëngëng boo fa jaaree Maybach ba day tàkk tu vois ay ministres yoo xam ne tey ji oto yu ñu yor ay oto 90 millions ak ay oto 100 millions carburant pendant ce temps la population est en train de mourir de faim France sañoo ko fa def tu n'oses pas dañuy si ay ministres yor ay vélo maires yi ils sont accessibles da ngay dugg mais ñun dañ leen di fal ba pare ragal leen gën ñu jaay affaire opulence di ñu jaay di piétiner gars yi Sénégalais yi di dee lekkatuñu naanatuñu benn repas moo fi am su ma waxee loolu nag bu leen ne seen kër la am ak non on parle d'ordre général bi ñu Sénégal c'est un pays pauvre Cheikh Amar pauvre Youssou Ndour pauvre mais la majeure partie de la population sénégalaise est pauvre te loolu moo am nit ñi ay yëngal la ñuy lekk tu vois nit ñi ay informel la ñuy dundee amatul job da ngay jàng ba dee xoolal da ngay jàng 14 ans chômer 20 ans ay nit ñuy toog weeru lëmm 1 mois 2 mois wala 4 mois du ñu téye 10 000 bu ñu moom dans un pays où il y a le pétrole le gaz le tout chinois yi ñëw di la jaay affaire bu ñu rombee sa dina faale libanais yi ñëw di la jaay affaire da nga ko sañ a def fële na ñoom boo demee foofu jaam lañ lay jàppee mais suñu dirigeants yi ñoo joxul ñun suñu gëdd ku ñu yeb rek ñoom ñoo tax ñu yeb ñu te warul demee noonu ñu am benn espoir ñu ñëw nañ koy sacrifier di ko tëng-tëngee di def nii di togg nag ñu ñu koy toggee nag parce que ragal nañ bu ñu laalee Sonko dëkk bi yëngu ñu ngi togg nag di xool di palper di toog di tate les poules xam ni ñu koy waxee noonu lu ne ñu koy def mais vraiment c'est pitiable yàlla dimbali Ndeye Cheikh lekkal naanal ñi ànd ak Sonko ni ki lekkal leen naan leen man je m'adresse à toute la population sénégalaise pas seulement aux gens de Pastef parce que bu leen gën a bëgg Sénégalais seen bu leen gën a bëgg Sénégalais seen bopp parce que à vous seul vous ne pouvez pas réussir le combat là à vous seul vous ne pouvez pas le réussir il faut que les Sénégalais s'y mettent parce que c'est un combat national tey jii waa Pastef ñi ci ne billaahi ñu sonn bëri ñu koo ci gis mi ngi si diaspora bi di job ñii ñi ne fii ñi nga am ay liggéey mais da ngay xeexal ñi nga xam ne tey ji ay ambulant la ñu leen di déglu wala ki nga xam ne liggéeyam ci guddi gi lay dox ñu confiné ko pendant 5 mois 7 mois ci ay affaire yoo xam ne teguñu ko dara lu balèze yow kooku nga koy xeexal mais kooku moo ñëw di la dénigré quoi Ousmane Sonko buy sonn yéen a tax bu dajee coono yi yéen a tax bu leen gën a gore leen Sénégalais yi gore leen xam ngeen ne lii du yoon kii dañ koy jéem a jaay doole yéen ñoo xam ngeen ni kii dañ koy jéem a jaay doole bàyyi leen naan ay foog mu ñam kaso wala warul ñam kaso lu tax muy ñam kaso deful lu mu ñamee kaso mais ngeen koy seetaan ci combat bi di ko kaañoo wala naan ni waru leen ko kaañoo ki c'est votre sauveur ki mooy seen imam di ko te bu leen rawee barke alxuraanul karim si njaam ngeen di dee di ngeen toog Macky Sall ne leen heure añ nekkatul midi leen añ 8 heures du matin seen lépp lay jël te njaayam jaam la nag njaayam jaam tubaab bi dootuñu fi jóge ngeen nekk ay éternel suiveur nag booy bi moo ñëwoon pour jox leen seen ngor jox leen seen sac joxaat leen couleur der bu ñuul joxaat leen seen titre foncier dëkk mais yéen ngeen na bëggu leen ngeen bëgg ko seetaan dañ leen dem waa Pastef gàcce ngalaama waa diaspora bi gàcce ngalaama waaye ñii nga xamante ji sénégalais yi may seetaan toog fële na de di kaañoo waa Pastef naan seen waa ji Iba Andi la wala di wax ne yooyu ñu ngi koy dégg nag naan seen waa ji foog mu ñam kaso boo leen yaakaar leen ne Sonko lu muy defal waa Pastef la yéen ngi nax seen bopp Sonko pétrole bi bu ñëwee tey ji du waa Sonko wen ñoo ci profité tey ji bu Sonko ñëwoon tey ji di fayloo gars yi impôt Sénégal yi développé waa Fatick ñoo ciy bénéficié waat kii yéen xam ngeen ne Sénégal bari ñi la yam Sénégal bari ñi gi la yam yéen ngi bëgg a dee ndox mu set mu leen ko am mburu mu tàng sa mu leen ko lekk ngeen am ko leen di jàppale di leen xeexal kooku njël ko di ko néew doon ngeen bëgg ko abandonné comme ça ni naan bu ñu nga waa Pastef dañuy saaga dañuy kii ni yéen ku ñiy saaga sa leen war a gërëm ñiy saaga dañu leen war a gërëm te yéen waroon saaga nag yéen a waroon saaga booy yi saaga billaahi yéen a ko waroon saaga parce que booy bi ñu saaga yéen lañuy saaga na ci amal yërmande gars yi bu leen Sonko gën a gore sama gars yi maa ngi koy def fii dóoleen fii di ko may Ndeye Cheikh fële ca France lekkal naanal te y a beaucoup de Ndeye Cheikh si nekk si diaspora bi nekk fépp parce que vraiment lii ku ko tuddul rek doo gor Sonko yàlla na yàlla taxaw du ñu mës a découragé ay jullit lañ te luñ ci mën nañ ko def nag lu fi nekk naan ay taal leen ni ngeen bëgg ko leen dañ ngeen bëgg loolu ñu tëj de te li ñuy réagir tamit
doo leen ko xam waaw waaw